sell mi waaye dundunoo hin laa di ñaan ci waa ji fi kaw sara maam Cheikh Serif Assane bu dee ree ma ngay joxe waaye bu dee muñ ñëwal jege bu ngeen toogee te kenn laajul mu benn dellu kaw sara waaye ka gën ndey ka gën bàyyi gën rak ak doom billaay Moustapha Domas magum waaye kaw sara sëñ Ibrahima ñi ngi lay siyaare bu baax a baax ak sunu xarit bu baax bii nga xamante ni sëñ Maam Góor liggéey bi rafet na mboolem buntu kër Cheikh Rafali la ko dalee kër sëñ Fallou Fall ba ci kër Soxna Oumy Fall ba ci kër Ngunda Saa Bigué ñëpp ñooy ameel cant ak ngërëm Kawsara Fall info ak Lamp Fall leeral Touba ku ne xam ne ni murid ba nekk Allemagne murid ba nekk seen Sénati murid ba nekk Paris murid ba nekk Portugal te ñëwul li tax mu mën a dund ndogu yi day sëñ Fallou Diop Canada Kawsara Fall info mi ngi lay siyaar waaye di siyaar bu baax sunu yaay soxna Amiela Ndiaye Paris président association Mika daayira Subul Salaam bi nga xamante ni moo jiite daayira Maam Seydou Ndiaye foofu ànd ak Serigne Cheikh Khady Gueye di doomi Serigne Mourad Abdoulaye Fall Ndar ren jii mboolem àjjuma yi ñu togg ko foofu ci kër sunu yaay soxna Amiela Ndiaye togg ko fa yanoo ko fa yóbbu ko kër Serigne Touba gi nekk Taverne ak kër Serigne Touba gi nekk Olni waaye ñi ngi santaat bu baax ki nga xamante ni moo fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Amdi Fall Moodu Mbenda moom lay wax naan Mbenda jox nay ba Sala Penda mi des si Ngaraaf ku ne xam na ni bi fi Serigne Cheikh Jëmbu Fall jugee ba tey sëñ Maam Góor ku ne xam na ni sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda naaru Maam Khady Niang yokku na liggéey bi waaye kenn du Balla Faati Diop jëwrin ku ne xam na ni keppaaru Seydina Alioune nga jugee ñu ñëw fii ci résidence bi ngeen war a jébal ndog yi boole ci nagi xàbbon yu mag. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci nabi sant suñu Bamba ak Cheikh Fall kenn ku ne xam ne dañoo ànd ak suñuy jëwrin suñu kilifa muy Maam Ibra Fall moom suñu Cheikh Fall borom Mbawar ma nga nee di génn jëm ci nag yi war koo jëbbale waaw kenn ku ne xam ne waajuram wi daa yokk waaye wàññiwul moom it mu yokk lool muy Maam Ibra Fall mi moom suñu Cheikh Fall borom Mbawar ñu ànd ak moom bu ñu doonee dara nag ci yoon wi ma ngi nii ànd ak suñu Cheikh Lappé jëm ci ndigal li kon bu ñu doonee dara ci yoon wi nan ko sant Cheikh Moudou Kane Baye Fall moom sëñ Modou Maram moom sëñ Eli Fall Mbawar moom Maam Cheikh Fall Baye Modou moom sëñ Modou Maram Kane Sine sëñ Bada Kane xalifa sëñ Modou Maram Kane ñu ngi koy siyaare bu baax di ko bëggee di ko ñaanal gudd fan ak wér Maam Ibrahima Fall Mbawar moom ngeen seen noonu mu ànd ak mboolem rakkam yi ànd ak sëñ Cheikh Lappé fas yéene wan jëf ji ki nga xamante ni mooy ki fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye lépp sëñ Assane Balla Faati Diop la kooku Maam Fatou Diop Sayar moo waral lii lépp rek ndax ku ne xam na ni soxna Fatou Diop Sayar moo meññi sëñ Mortala Fall xalafan man na xalifa ci l'islam ku mel ni moom jafe na waaye Maam Fatou Diop Sayar moo meññi sëñ Aliou Fall Mbawar Maam Fatou Diop Sayar moo meññi sëñ Mortala Maam Fatou Diop Sayar moo meññi sëñ Omar Fall Maam Fatou Diop Sayar moo meññi sëñ Omar Fall Maam Fatou Mbawar mi nga xamante ni moo fi nekkal Seydina Alioune ñi ngi ñaan bu baax Serigne Cheikh Fall Mbawar yàlla na sunu borom guddal aw fanam lool ci barkeb sëñ Touba dooley Maam Cheikh Ibrahima Fall jëf ji sell na jëf ji rafet na waaye jëf ji tedd na Maam Ibrahima Fall Mbawar moom ngeen seen noonu mu ànd ak Serigne Cheikh Lappé war a wan Serigne bi liggéey bi en direct Kawsara Fall info fu ne mbokk taalibe yi topp ci biir réew mi ak bitim réew liggéey baa ngoog waaye kenn du ki nga xamante ni mooy jàmbaar yi Serigne Aliou Fall Mbawar ji bi Serigne Aliou Fall Mbawar jugee ba tey Serigne Cheikh Fall Mbawar moo yor xilaafa gi waaye wuuf rakkam yu baax yi mu am wuuf njaboot gi leen sàmmal Seydina Alioune waaye lépp rek soxna Fatou Diop Sayar la di ci nuyu bu baax njabootu sëñ Omar Fall Serigne Bara Fall ak njabootu soxna Aminta Fall waaye gàcce ngalama ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Fall Mbawar Serigne Cheikh Fall Mbawar moo ni woon ma néegu Fatou Diop Sayar ndeyu Mortala daa lewet waaye ma ko doon xorome Aliou for xorom si ëpp sëñ Ibrahima Serigne Cheikh Fall Mbawar moo wax kaddu googu daaw jéeg ni ma néegu Fatou Diop Sayar ndeyu Mortala daa lewet waaye dama doon ko xorome Aliou fal xorom si ëpp moo waral Maam Ibrahima Fall Mbawar bu ànd ak Serigne Moustapha takk der moom Serigne Cheikh Fall Mbawar ànd ak mboolem sëñ Saliou ak mboolem rakk yëpp rek war a jël jëf ju tedd ji nga xamante ni nagu xabban yu mag yoo xamante ni ay millions lay jar ñu war koo jébbal Serigne Touba sëñ Cheikh Fall ndigal day wax naan boo bëggee bayra yoon wi da ngay liggéey yoon wi boo bëggee bayra yoon wi da ngay liggéeyal yoon wi waaye sëñ Mortal dañu woon murtub liggéey bu ñaqatul joxeetul xanaa war a tiitati nee na Cheikh Mandoumbe ak Cheikh Ibra Fall naw naa seen doxin bu xel demee ca lan daa diglee ndaw tiitati sëñ Mor nee na ñooñ kax fi ñoom dañoo jugoon bëgg yàlla waaye amuñu sëriñ waaye passé fi seen nelaw ya mooy seen taw féexati ñun nag dañoo amoon sëriñ mu dem ba nokki doom ba tali ndigal kon lay jeex na sëñ Ibrahima naka murid di ñaanal amiin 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 ndeysaan yombul de
jërëjëf nañ teewlu Serigne Cheikh Abdou Latif. lii dafa rëy lool ndax liggéey bi ñu weesu rek dafa doyoon niñ ko daan def it buñ ci teewoon benn wala ñaar moo doy sëkk waaye li ñu ko def muy juróom-ñaar nag ak xër la Pastef la yéene la lépp nag sëñ Touba am ak payam Cheikh Ibrahima am ak payam yàlla ko sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima fay ngeen ji fay dam yàgg koo def lool yéen ngeen jàppale ko lool man ngi yokku maanaam ko wér ak cawarte ak xéwal yu dul jeex lépp ngërëm sëñ Tuubaa la tay ko ak Cheikh Ibrahima sant nañ bu baax a baax nga ñaanal leen bu baax ci Baye Abdou lañ koy tàmbalee ba ci sëñ Cheikh Fall Mbawar ñoom ñëpp wax dëgg yàlla seen àndandoo ak kër gi doon benn kër sëñ Mortala ak kër sëñ Aliou Fall benn la wallaahi te ñoom ñoo taxaw luñ naan ku yukkut lu ne yaa ko wàññi waaye ñoom dañoo yokk kër gi bu baax dooleel ko bu baax a baax nga ñaanal leen ba kenn ku ne yéene ju mu amoon ci ndog yi mu defe ko ni mu ko defe bu déwénee mu defe ko lu kawe noonu barke sëñ Tuubaa yàggal sëñ bi loolu wéral leen ñoom it dañuy sant suñ doomi sëriñ yi bu baax a baax ndax taxaw nañ jàppale nañ seen baay taxaw nañ ko ci lépp barke maam Cheikh Ibrahima waaw te sëñ Abdou daal lañ koy tàmbalee na ñëpp tàllal te wax amiin na ñëpp tàllal te wax amiin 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 Mbacke amiin Mbacke waaw sëñ Ibrahima waaw xool sedd na guy sëñ Moussa moom sëñ Cheikh Fall Mbawar kaddu yooyu ndeysaan ndeysaan loolu sëñ Cheikh Fall ndigal di wax naan boo bëggee bayre yoon wi da ngay liggéeyal yoon wi loolu tey moo may lii njabootu sëñ Aliou waaye may ko njabootu sëñ Mortala néegi Fat Diop Sayer nday Mortala daal la wet waaye dama ko xorome Aliou for xorom si ëpp waaye Mband Diop maam Seraye Fall da leen defar bakkar feggu ñu ngi ciy nuyu njabootu maam Fat Diop Sayer njabootu maam Awa Jaxate Diop njabootu maam Xari Diop waaye kenn du sunu jàmbaar ji sëñ Abdou Fall Rokhaya waaye kenn du sunu jàmbaar ji sëriñ Cheikh Fall Mbawar mi nga xamante ni moo fi nekkal Seydina Alioune sëñ Ibrahima jumaa ji min na sëñ Aliou yaa njëkk tudde Cheikh Ibra Fall sorol bu mag ba Lamp Fall màggam nga rëy na fiiri jaal doyloo fa Ahmadul Khadim Cheikh Fallou yaa xam sa borom Cheikh Fallou yaa gëm sa borom Cheikh Fallou yow amoo morom yaay doomi Ahmadul Khadim ak nga fa màkkatul kiram ànd ak borom Daaru Salaam waaye sëñ Mbàkke may nijaay je moom sigil fa Ahmadul Khadim waaye gàcce ngalaama Serigne Cheikh Fall Mbawar keroog bi nga xamante ni Cheikh Mahamadul Fadal tafsir ki ndaam iliman ci gédé kuy sa baay Bamba waaye kuy sa maam Rasulullaay keroog bi mu tuddee sorol bii maam Cheikh Ibrahima Fall daa gestu sëñ Ablaye Fall Ndar gestu sëñ Aliou Fall Mbawar ni ko Abdoulaye Fall Ndar xanaa fàttewuma sa baay bu baax ba Seydina Alioune bàyyi Serigne Cheikh Fall Mbawar yuuxu ni ajjuma ju ne dinaa ngénte sorol bi ba tey ngéntal jumaa ji mi ngi dox kan moo koy amal sunu jàmbaar ji Serigne Cheikh Fall Mbawar mi nga xamante ni mooy xalifa Seydina Alioune waaye sëñ Abdou Rokhaya mi fi nekkal sëñ Mortala sëñ Bada mi fi nekkal sëñ Basir Awa Jaxate moom sëñ Talla Yacine waaye gàcce ngalama Kawsar Fall info di barki démb sëñ Amdi Khadi Fall 16000 ginaar la jëf boole kook ay nag boole kook ay xar waaye nag sëñ Amdi Khadi Fall way juróom wu jigéen daan jël xar yi bari di ko misi di ko jox Sëriñ Assane bu nekk loolu si jublu muy ngir am di baax loolu si jublu ngir am di baax di maam Cheikh Fall dañu woon liggéey bi ma woote kun ci woo nga wuyu ñu digal la nga def ñu terale nga bàyyi tabbi nga ci baax te baax ba nekkul ca wàlla maam Cheikh bàyyi sëñ Mortala daan wax naan jàpp leen ci liggéey sëñ Bamba bi ku si jàpp mu dem ku si jàppul mu dem jàpp leen ci mu mel ni yéen a koy doxal ngeen de sa sag bi kon ñi ngi ñaanal bu baax sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall yokku na liggéeyub sëñ Modou Fall Mbenda waaye yokku na liggéeyub sëñ Talla Modou Mbenda waaye yokku na liggéeyub sëriñ Cheikh Modou Mbenda tey jii waa Maafaan waa Mboobeen waa Njakër ma Jéey ku ne xam ne ni sëñ Modou Fall Mbenda njalalaan toggee ndogu yi yenu ko indi ko fii ci Touba tey jii doomam ji nga xamante ni mooy xalifa si baayam di xalifa ci maamam muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda moom lay wax naan Mbenda jaxu nay ba sala penda mi des si ngaraaf ardoo nga Maafaan waaye pël baa nga Mboobeen Modou Mbenda Fall jàmbaari carrière waaye Modou Mbenda Fall say noonu duñu ree bis bi ma traversé damaa séen photo sëñ Mbacke Madina di sëñ Mbacke Madina moog Serigne Cheikh Gaynde Fatma ñoom ñaar ñoo bokk Cheikh Moustapha ba xam nga ni sëñ Ibra Ñaamar borom kër gërë ñu jàkkaar lool sëñ Mbacke Madina maam Serigne Fall la ko duppee. loolu moom mooy lan. sëñ Ibra Ñaamar mii dégg naa ay historien bind ni sëñ Ibra Ñaamar borom daaru déedéet sëñ Ibra Ñaamar ñi ngi ko duppee maam Cheikh Ibrahima Fall maamam day sëtu Cheikh Fall direct ñu koy wax Baye Moussa Sall sëñ Assane waa Kawsara dinañ miin li may wax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa gërëm Baye Moussa Sall jël doomam may ko sëñ Moussa Kani Cheikh Ibrahima may na ko doomam ngir médaille yu ngërëm Cheikh Moustapha far ko santoo ku mel ni moom jafe na ku weddi laajal sëñ Yaaram Mbay mu wax la ay mbiram yaaram la te jàmbaar la te Cheikh la xam sekkeram jafe na baate nga laaj Cheikh Moussa Sall Cheikh bu mag la woon santub Cheikh Moustapha xam sekkeram jafe na daal ni Cheikh Ibrahima may na ko doomam maam Adama Fall ngir médaille yu ngërëm
Cheikh Moustapha Fall forka santo ku mel ni moom jafe na ndeysaan Baye Moussa Sall moomu Cheikh Ibra da koo gërëm yabal ko jiwaalo jël doomam bu jigéen ñu koy wax maam Adama Fall sëñ Adama Cheikh Ibra dafa bëgg sëñ Adama Gueye am doom bu jigéen tudd ko sëñ Adama Gueye jël maam Adama Fall dénk ko Baye Moussa Sall Baye Moussa denc ko am ci maam Khady Sall ñu jox ko sëñ Mbacke Madina borom kër gii ñu jàkkaarloo sëñ Mbacke Madina denc ko am ci sëñ Ibrahima Mbacke borom ñaamar bi muy nekk tout tànk ci suñu nopp maamam lamp la ko daan woowee kon ñi ngi ñaan bu baax suñu jàmbaar jooju ndax kooku moo boole ci Cheikh Ibra moo tax ma ne woon jàmbaari l'islam ji delluwaat di alim Serigne Mbacke Madina laay woy yaay surtout Khadim mooy doomi Cheikh Amdi Moustapha Mbacke gëm Cheikh Bamba tabageg yaatu ga te moo nuroog Bamba maam ju baax ja moo demoon ba gàngu naa yi bu dara rang koy médaille yi mu booleeg sirub alxuraan billahi Mbacke yooyu matale Serigne Mbacke Madina taalif na téere ñu jom bi foore ma woon la seere nga laññi borom Madina kaa nga ki foore ñi làq téere ngir ñëpp a seere xam-xamu borom Madina mook sëñ Cheikh ñoo bokk Cheikh Mahamadul Moustapha waaye gànnaar lañ jàngee semaine bii ñëw le 22 laa foora dem Maata Mulaane dem Jaraariye dem Xumaag topp jeexantali sëñ Tubaay waaye fas yéene ko àndal Serigne Sidi Mbacke gànnaar ibnu Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacke góor yàlla kaw Sarafal info Lamp Fall leeru Touba na ngeen waaj le 22 ñu dem Sarsara wane liggéey sëñ Touba Xaadim Rasul waaye borom jumaa ji foofu la jotee werdu Mahfous kon ñi ngi ñaan bu baax njabootu sëñ Mbacke Madina gépp rek Mouhamadul Amin may doomi sëñ Mbacke waaye yàlla na gudd fan teraw ci Mbacke Abdoulahat may doomi soxna Tooro waaye maa ngi ñaan ca doom ji tudd Tooro Cheikh Ibrahima Mbacke doomam jëfeete xombal moo gën moroom yëpp ku mel ni moom yëmbul waaye Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Mbacke Madina yàlla na fi yàggul ànd ak wér Cheikh Abdoulahat Mbacke borom pàkk bii ku ne xam ne ni pàkk bii miin na maam Cheikh Serif Assane bi mu miir Cheikh Abdoulahat pàkk bii ba am na Moustapha Seck dama koy dégg muy wax lu bari nee na booba bokk na ci ministère yi nga xamante ni ñoo jiite woon liggéey bi kon diggante Cheikh Abdoulahat ak maam Cheikh Serif Assane buñ taxawee ci pàkk bu tedd bii nga xamante ni Cheikh Abdoulahat Mbacke daan wax naan ñëw ma ko tàmbali waaye Cheikh Ibrahima ku yeggali laa ñëwee tey lu ñu dese yeggale Cheikh Abdoulahat Mbacke moo ne woon borom pàkk bii borom belal borom Baxdaat moo ne woon ñëw ma ko tàmbali waaye ku yeggali laa ñëwee waaye gàcce ngalaama mboolem buntu kër Cheikh Rafal maa ngi koy tàmbalee kër sëñ Fallou Fall mi nga xamante ni mooy taw Cheikh Rafal keroog bi maam Serigne Fall di góor Touba daa am tuut tànk bu jógee ci boor daare Kamil yor sa tolo ndox maam Serigne Fall ni ko noo tudd mu ne ko Fallou Fall mu ne ko sa baay mu ne ko Serigne Fall mu ne ko foo jugee mu ne ko ci géej gi mu ne ko fooy dellu mu ne ko ci géej gi mu ne ko diggante Fallou géej dara mënu cee dox boobu maam Serigne Fall sambagul kër kon Touba gii nit na ki nga xamante ni moom la sëñ Touba indi woon ci lambi l'islam ji muy Cheikh Ibrahima Fall kon sëñ Ibrahima dañuy teg foofu sunu baaraam ñu dem ci biir résidence bi waa kër sëñ Amdi Fall Modou Mbenda ñoom laay seen noonu ñi ngi agsi tey jii jóge ka fi nekkal Cheikh Fall muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda Sala Penda mi des si Ngaraaf Ardonga Ma Fan waaye pël gaamu moo benn Modou Mbenda Fall jàmbaari carrière waaye Modou Mbenda Fall xool sedd na tey ñu ngi siyaare mbokk yëpp rek